Audio Jungle. Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu wàllu ko yeewu leen bokku xalaat dafa ñëw ngir bégal leen kon doxal ñu dem mas dafa ñëw indi fam yu bees kon doxal ñu dem ana biiram ana ñungu fataminga farfaran mbiw ey bokku xalaat farfaran mbiw Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu wàllu ko yeewu leen bokku xalaat dafa ñëw ngir bégal leen kon doxal ñu dem mas dafa ñëw indi fam yu bees kon doxal ñu dem ana biiram Martin, viens. Qu'est-ce qui m'a appelé? Vous dérangez les gens comme ça. J'ai pas de temps à perdre là. C'est pas lu ma war a woote heure bi. ah ma ne Faa bi moom moo ma jaaxal ne instant yi. moom xanaa xamul ne bi ñu tëddee yàggul. ah waaye nañ ko xaar rek léegi ñëw déglu ko ba xam ne ñuy doyee. kii moom xam naa ne paa bi du xam lu muy wax. kii moom moo lii nekk sama ko problème. kii Marté xam fu ñuy dem ak moom rek. mais bon grave nan xaar paa bi. Quoi là? rien de spécial. Vous faites comme si vous n'avez pas gêné comme ça. sonal Parlez nañu nag des gens. moom it sonal nañu trop. doo naka lay dëkkal. Faites ay gaffe. sama papa bu yooyu. Martin mu ne paa bi moo ñu woon paa bi. Il faut éviter de me parler comme ça. ah agressif ne kii. bu la ko wax mu yaakaar ne koy saa waaw waaw. Amina, comment tu vas? ça va bien. Les locataires? si. Comment tu vas? yow booy yow na trop. Tu peux me donner ton siège quoi? Oh. pardon. Tu peux me donner ton siège quoi? français bi laa lay tere. Voilà. Mais, Amina, pourquoi moi je Hé, parle? hé. Mais c'est quoi ton problème? Quel genre de français tu parles comme ça? kenn xamu ko. C'est que les jeunes là, tu n'apprends rien. yow xoolal maa ngi sumay làkk français damay jéem a naam damay jéem a teg sa axe man j'ai fait les bancs à l'âge de 54 ans je voudrais mon lot d'avocat jurer en France hier est-ce que tu as compris? 54. Et je te dis, donne-moi du respect, sinon je vais te gifler bien, tu vas voir. sifflé yow léegi ban tubaab nga bind yow sifflé mais Amina. mais où est mon père? mais sama papa la mu ngi nii di ñëw de moom benn ñu ngur. yow de loo amul rek daa amul fii ci réew mi waaye nii ngeen di toog indiscipliné. Et toi là, dis à ton cadre de ne pas nous insulter, hein. journaliste yoonam newul ci waxtaan wi ndax dëkkul ci kër gi. tey nag li tax ñu woo leen waroon na fee fekk locataire yëpp ku daw ak ñi ñëwul ak. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ay nijaay ñu xur lu xew. ci nga bokk. ba jàmm la ci kër gi nijaay. déglu ci nga bokk ndax ñii il faut que ñu wax leen dëgg dama ni cey ku demit da nga ñëw ndax ñun fii tuxuwul randuwul buusewul sëñ biram mii nag ki nga xam ne moom la commandant wóolu kii nga xam ne nag moom lu mu wax commandant loolu la commandant di def moo leen woowoon ndax doomu ndeyu commandant la commandant su ko président woowee bala mu kaa wax benn baat day woo sëñ biram mii ndax sama nopp bee ma may ak sama bët bii kon nag yéen locataires yi yéen a ko mën a dooleel kon sëñ biram vous avez la parole. Nguur jërëjëf li waraloon jotaay yi du leen lu dul ku ne xam na ne dugg nañ ci koor te koor buñ ci duggee danoo war a sell defar jikko yi yokku yar yi dëgg la. defaruwaat defaraat toogaay yi looloo taxoon tey ma ni biram ñu ngur mu licenciel ma ñi fi ne ci ay locataire ma waxtaan ak ñoom te damaa bëgg ñu defaraat jikko yi dëgg la. dugg bee génn bi làkkum nasaraan seeg
ivoirien yeeg borom tusgalu dégradé gi ci kaw ak ñëpp laa ci yemale nag ñëpp. kon père su ma juumul seen wax ji yëpp man maa ko moom. ah ku ko moom keneen. yéen xam nga lan laa seq ak yéen weer dee ngeen tàllal ma fay leen li may def ci kër gi du ngeen ma ko wax. est-ce que weer dafa mës a dee ngeen tàllal ma loxo fayu ma leen. est-ce que gis ngeen heure bi ngeen woote naaj bi tàng jën nit ñi di nelaw mais kii sama xarit la seen nawle la bi woor jotee dafa wooroon mu war a xëy liggéey ngeen woote heure bii di ko déranger yéen xam nga lan na ngeen xam seen bopp surtout yow boo xefee dinaa la fàttali ni nga fi ñëwee woon xëy na da nga ko fàtte nag mag bu amee sutura moo ko may boppam. gis nga ñun sax ci jàmm rek lan boote. moo gën ci yow de. xam nga des fois biram day jaawale. biram li mu war a wax la waxul. kii yam di kundung kundi ngi nag ni yéeli baal ma kii kenn ku bàyyam nga xam ne kenn la ci bàyyam góor la kenn ku góor la ci bàyyam. kër gii ngeen ne moo ko jënd indil ma. tamit dëgg. bon fi tuxu si ba léegi omo lu ma metti ndax sama lépp. xam nga lu ma leen yëgal looloo nekkoon waxtaan wi. yow tubaab bu perte bi ci livre bi yow laay waxal. nga mel ni ab ivoirien bu mu tàllal jox ko ay micro muy. bu leen ko tontu. Solok. Levez-vous dans la chambre. C'est à moi qui parle comme ça. Depuis, moi ce que je comprends pas, quand le ramadan vient, tu parles. Demande à ton fils de me respecter. À ton fils de rien. Mas. Non. Kii da nga war a wax dëgg. Mas bàyyil kii te wuy sa papa bàyyil kii. En tout cas, il faut plus m'embêter. Moi, je vais déménager bientôt, vous allez voir. doo leen wax dara nag. doo leen wax sa njaboot gi réew ba dof nag. xam nga lan sama waa kër gi. ni jaay ñu xur baa sama waa kër ñi defuñu dara. yow tonton ñu ko ñu héberger la nga koy wax. waaw kay. jeex na war na xam nga instant yii nii fi nekk nii moom. wax ji daa bari dama bëgg nga xam lu xam leen. barki dem gis naa ko sama néeg la dugg di jéem a xool ay kayitu kii bi kër ga noonu li mu bëgg a changer tur bi ba bind sa tur kon moo tax ngay jéem a di tëb di dal mel ni ab. duñu ko waxal bala teg duñu ko waxal moom. ñu ngur da ngaa bëgg a changer. kii bi yow nga wax ak moom. su say doom waxee rek ñu ne ma dañ laa yebbeet suñu waxee dañ laa yebbeet bis bu ñu waree jàmm dootoo ma gis sa kër. bu ñu waree jàmm ma la gisul ci kër gi nga xam ni. yàlla na nga tey man sama kër dana tas. Amina maa nga ca waañ. balaa nga def wuy ma waxal kii. ndax bàyyi pour ñi muy toogal la ko atterri. Amina maa ngi koy wax. Amina maa wax na la dëgg. Amina koor la mu nekk weeru koor la mu nekk damaa bëgg leen ñëw de maa nga ca biir nag gaaw a léegi nga ñëw taal koor la mu nekk. ma si taane la de. ah dama balaa ñu ma cee boole.